ci kàddu yi ak présentation bi mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaara di leen jaajëfal di ci jiital kilifa yi nekk ci suñu kanam Cheikh Hassan Gaynde Fatma Cheikh Moustapha Moussa Bachirou Cheikh Mouhamadou Lamine Mahmoudan moom sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Abou Chouaïbou moom sëñ Muntaqa su ko defee yéen ngeen jotali ko kilifa yi gën a mag di leen ñaanal yàlla mi leen bind te mooy def lu ko neex yëkkati leen dara jaal leen kawel leen mu gën leen taxaw bu baax a baax di nuyu baax itam sëñ Mbàkke Madina Baye Sëriñ daaw daanaka ci waxtu bii lu ko gën a yéex tuuti ndax boobu màggalu Daaru Xudoos gi yàlla na lii laay tàmbalee samay kàddu ci présentation livre dama fay présenté woon livre Serigne Saliou Salam li ma ko njëkk wax mooy ndokkeel ko ne ko bis sa bis la sëñ Cheikh Mbacke dafa mel ne dafa présenté wula ki nga doon liñ la doonal la la présenté mooy jëfi way jur yi tey nag may présenté yow li nga doon mbaa li nga amal sëñ Maxtaar Jóob Cumb rahmatullahi alayhi bis damaa ñëw ci moom mu ne ma sëñ Tuubaa dafay ñëw bii daal ne ma Maxtaar ana nga nee na ma daal di fëgg mu ne ma déet kooku di yow sa jëf la jëf nag moo ëpp solo kon mbokk yi téere bi ni ngeen ko gisee Cheikh Moustapha Al Karim mooy titre bi maanaam mooy tur wi li ñu wax description technique format bi normalement 14-17 lay doon yenn téere yu ndaw yi ñaare ni lañ koy bindee xët yi mi ngi toll ci juróom fukk daanaka maanaam lépp rek soo ci boolewul première de couverture bi ak deuxième de maanaam soo ci boolewul xët yi ko wër kon tur yi mooy Cheikh Moustapha Al Karim Al Karim ji nag lépp a ngi ci biir tur waa ngi ci jëf jaa ngi ci ñu bind ci suuf aji bind ji Baye Sëriñ Mbàkke Madina yaakaar naa noonu lañ koy liire ci wolof su ngeen gisee ci mujj gi fii la ñuy bind téere bi li mu làmboo tomb yi benn par benn loolu nag laay tënk ci lu gàtt wax ci lenn lu mu ràññikoo loo xam ne jaroon na teew ci jataay bi tey bi ci njëkk sëñ Cheikh Mbacke Mbuub dana ci kontaan lool mooy waxtaane askanu sëñ Modou Moustapha wax na ko ca Saaxewar Fatma wax na ko ca Kokki wax na ko ca Ndaam coos na ci ñoom rek ji nga xam ne ci la ndeyam jóge directement lépp mi ngi ci biir dama koy tënk muy doog a ñëw ci ganeek jamonoom ci Daaru Salaam ak werante yi ci am ak moom la mu notal ak lan moo tax mu notal ko loolu danaa ci ñëwaat ci kanam ndax tudd na benn fan tudd na ñetti fan tudd na fukki fan ak benn ci weeru tamxarit te bu nekk am na ci ay historiens yu ko wax doog a ñëw ci am njàngam ak tarbiyaam ñaar la yu bokkul mu gën indil ñu ci ay kilifa yu mu jànge ak ay kilifa yu ko tarbiya loolu nag li tax mu mat a taxaw mooy sëñ Modou Sall mi defaat ca gannaaw bi du caa génne deret jee ko may deret ci la waaye taxawaayu bi nga ko taxaw fañ ko war a taxawe ak nañ ko war a taxawe tudd na ci njàngam sa Cheikhul Khadim tudd na ci njàngam sëñ Daam Abdourahmane Lo tudd na ci njàngam sëñ Maam Thierno tudd na ci lenn ci naari gànnaar yi nga xam ne nekkoon nañu ak sëriñ bi ca gànnaar maanaam ci gàttal
ñu ëppoon xam-xam ca jamono jooja mel ne na ñoo ko jàngal la fi bëgg a jublu mu ñëw ci tarbiyaam ki fi indi yoonu tarbiya di kenn muy Cheikhul Khadim moo ko tarbiya ak ñam ko àndaloon comme ca njàng ma moo xam ni mu ko tuddee ca commencé ko ca gànnaar ja ak mbokk yam ca àndaloon ba ni mu ñëwee ba ci ceyeen ba ni ko sëriñ bi di bere loolu tarbiya boobu moom lañ gën a miin waaye beneen tarbiya boo xam ne indi na ko ci biir mooy sëñ bi ni mu ko doon waajale ngir mu war a jiite sëñ Moustapha Diop Ndar démb ku ko dégg la mu doon tudd ci wàllum leadership ndax dafa wax ne sëriñ bi daana ko teg ci wetam di ko doxloo ay muraada daa ko yóbbu ci ay kilifa ak di ko wóolu ci mbiri boppam bari na ñu ci tudd yoo xam ne doon na ci lay sëkk moom li mu junj fii ne sëñ bi ca njaareem yónnee na Cheikh Moustapha mu di ko gàttalul Cheikh Sidiya maanaam baabawul Cheikh Sidiya moom dajaa teg ne booba baabawul Cheikh Sidiya am na ay way yu mu way wax Cheikh Moustapha ne ko bala maa wàcc nag ma tontu ko xam way ak arab yombul xëy na indiwul way yi waaye ñu doon bëgg wone mooy fañ ko jaarale woon ca wàllum xam-xam feeñ na tey ndax baabawul Cheikh Sidiya kum jamonool ku ko raw moom yaakaar naa ma ne sa ko wax waaye yombut a gis baabawul Cheikh Sidiya kum jamonool ku ko raw yombut a gis mënees naa tudd nag ku gis production bi mu am ci usul ci tawxiid rawat na ci way nga xam ne kàngam la moom te moom ñëpp dañ ko nangul pratiquement mu jékki-jékki jam ko ci ay way ci ñu ne sax dafa taxaw ne ko bala ngaa wàcc yow tontu ma mu mën koo tontu loola wane na liggéeyu Serigne Touba ak njàngaleem Serigne Touba ak ñi ko Serigne Touba boole la moom la Cheikh Moussa Ka di wax boobee la Cheikh Sidiye wàcc njiru bel way koy bayit naar ya naa ko qul fal Mustafa in shabahat afaalu moom la waxoon na ngeen xalam misaalu Cheikh Moussa Ka daal di indi tontul sëñ Modou Moustapha xilaadatan xullituhaay jawaab ja gaynde ga yëmmu na tëbal na janaab ja man nag damay wax maam Cheikh Moussa Ka waxin la ñu bàyyi ci xel mais Cheikh Sidiye du janaabu kenn ma du janaabu kenn ci àdduna day kilifa day boroom xam-xam waaye loolu rek day firndeel sëñ bi ni mu ko wóolu woon ndax Cheikh Sidiye bu kenn fàtte ne ay jamono sëñ Tuubaa daa wax naan Cheikh Sidiye mooy sëriñam te sëñ Tuubaa ba muy doog a tàmbali bari na ñu fi bàyyi loolu di benn su dul loolu ñoom ñaar la ñu joxante ginnaaw bi ba sëñ bi ni mu jógee géej nga xam fa ko sëñ bi teg kon sëñ Modou Moustapha koo xam ne amagoo 30 ans sëñ Tuubaa di la yónni ci Cheikh Sidiye koo xam ne amagoo 30 ans mu di la yónni ci tubaab yi ak di la nemmikuloo ay gan kon mooy tarbiya bi ci des ba ni fi sëñ bi jógee beneen bi itam muy wax nag tarbiya gi ak njàng mi lan la jur mooy wax ay liggéeyam ginnaaw sëriñ bi indi na ci ñetti benn bi mooy ni mu def ba indi sëriñ bi Touba wala ba indi lu sëriñ bi Touba ndax moom ñëwul woon muy xam-xam dim xel diw fit di ngor di jom waaye di discrétion diplomatie ci gàttal muy wane ba tey formation ba mu jaaroon bi ko sëñ Touba jaarale woon ak sëñ maam Thierno ñooñu mu àndaloon loolu mooy bu njëkk bi beneen bi mu indi ko ci mooy njabootug sëriñ bi mu séddale ko ñaar waa barsax mooy sunu wayjur yi ak ñi mu bokkal sëñ Touba ak ni mu leen taxawoo rawat nañu ci doonoon ay ndaw ñetteel bi muy jumaa ji ak li nga xam ne jumaa ji da koo laaj muy raay bi liggéey bi mu ci def ak ni mu ko defe woon ci waxtaan ak murid yi waxtaan ak sëriñ si ba raay bi ñëw jumaa ji doo ko egsi kon daanaka ci gàttal yii la fi indi ci ay jëfam yoo xam ne ginnaaw sëñ bi ñëw na léegi doo ko ñëwaat nag ci digganteem ak dafa wax ne baayam yu ndaw yi ak magi taalibe yi indiwaat digganteem ak rakkam yi nga xam ne daf ko indiwaat beneen pàcc yeneen chapitre daal yu bokkul mujje ko ci lim fi def ak tabeem ñenn ñu may moo xam oto la leen may ba tuuti ñu baree bari ak ñoo xam ne ay naaru góor la leen may
lii su fekkee ne ci juróom fukki xët tënk naa ko bu baax dana nuru lu kii daal lu tuuti waaye li gën a tënku te mu yomba yóbbu mi ngi ci juróom fukki xët yi wala ñeent fukki xët yi ak juróom-ñaar léegi nag am naa ci ñetti asabala juróom benn commentaire ci lu gaaw bi ci njëkk mooy tuddoon naa sëñ Saaliwu Salaam gam-gamle ko ak Baye Serigne sëñ Saaliwu Salaam maami Baye Serigne la maam la ci xam-xam maam la ci askan itam ndax mag la moom xam-xam itam mag lan moo tax ma jël ñaar yooyu boole leen sëñ Saaliwu Salaam da doon jàngaat murit gi léegi nag Baye Serigne dafa jàngat Cheikh Moustapha te jàpp naa ne Cheikh Moustapha am na ko fi doon prototype de murit saadi xam ma Cheikh Moustapha moom mooy mandargaal murit saadi loolu mooy bu njëkk bi beneen bi contexte bi moo ko indi mooy centenaire bi téeméeri ati Serigne Touba ba mu déeyaalee ak boroomam kon day wane sëñ Modou Moustapha rôle bu am solo bi mu ci def te mi ngi ci téere bi ndax su indil woon sëñ bi Touba capital ak identité ci yoonu murit mën naa demee neneen te feeñ na ci téere bi kon téere bi loolu rek tax na ko am solo muy li mu jamonanteel téeméeri at yi sëriñ bi wuy jee boroomam maanaam mooy bi fi sëñ Modou Moustapha jëlee xilaafa gi ak léegi téeméeri at ci la toll xëy na dañuy wax bu njëkk bi fi sëñ bi jógee mën na téeméeri at waaye dañ ne bi Cheikh Moustapha jëlee xilaafa gi mën na téeméeri at ñetteel bi muy lu am solo mooy ku nar a am jom sëñ Cheikh Mbacke tudd na ko léegi doo xaari at ku nar a am jom doo xaari at xool leen seen maam sëñ Thierno Birahim ci ñaata at la ko sëñ bi def mu jiite daara ji ci ñaata at la ko sëñ bi wóolu diggante mag gouverneur di ko ci yónni ci ñaata at la ko sëriñ bi wóolu jox ko yoonu murit bi njabootu boppam ci biir la nekk boobu amagul fanweeri at 95 maam Thierno amagul fanweeri at teewul nag histoire bari na ci waaye soo gisee événement bañ koy booleel nga xam ne boobu maam Thierno amagul fanweeri at dañ ne Paoskoto la gane jamono Paoskoto 66 la lii 95 la bi ci des mooy ndéem nag loolu am na mooy identité ak culture dafa feeñ ci téere bi man jafe-jafe bi ba njëkk am man mën naa lire olof waaye mënuma ko bind su ma bëggee bind ay wolofal lii Mamour Hamdi sëñ Mamour Hamdi laay woo ne ko bindal ma nangam ak nangam mu bindal ma copier ko wala ma couper ko coller ko te itam lii ñu baree bari ñu ngi koy mën a jàng kon su ci wàllum culture ak yooyu maanaam dana tax téere bi am solo mooy ñeenteel bi juróomeel bi tuddoon naa ko mooy dana jéem na koo xam-xameel mooy lan day indi ci xew-xew sàngam ay version yu bokkul moom nag ci li ko am njàngatam may mën naa féete fenn misaal men laa ci tudd gane jamono sëñ Modou Moustapha da cee tudd ñett benn panu tamxarit ñett panu tamxarit fukkeelu guddi ak benn ci tamxarit waaye moom ni mu ko soo xoolee da ngay xam ne lan la gën a notal mooy fukki ya ak benn lu ko waral source ba moo tax référence ba dafa jële ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu jële ci sëñ Fallou ne sëñ Modou Moustapha fukki ya ak benn la ci weeru tamxarit bañ demee ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ya ca weeru maamu koor la rajab waaw ci laa gën a jamono nga xam ne loolu démarche scientifique la boo xam ne ñaare daawuñ ko baaxoo miin ci ab gëstukat bu ndaw beneen bi itam mooy fit ci gëstu dafa baax ci kanam tuuti ginnaaw suba da nga gis ñoo xam ne duñu wax gane jamono ñu koy waxee ganeeg sëñ Modou Sa la ñu wax ndax jàpp nañ ñëpp dëppoo nañ ci ñetti fan yi daanaka moom mu am courage jël leneen loolu itam baax na ci ab gëstukat bu mujj bi mooy nag patrimoine ndono li lii baax na ci ndax lii da koy dekkal bind rawatina bind ci kilifa gu toll na sëñ Modou Moustapha ndax day représenté yoonu murit
day représenter dignité humaine maanaam nit ki ak fulla ak fayda ak jom ju mu laaj kon loolu lépp daal soo ko boolee day loo xam ne dana wone dayob téere bi bu baax a baax dana joxaat bu baax a baax gëdd itam ki ko def li may mujje ab élève buy jàng toll ci di nafar ak di war a dem ay examen am jotu mën a transcrire waxuma sax du transcrire kese waaye mën a traduire loo xam ne arabe lañ ko bindoon man koo sotti ci wolof ba pare transcrire ko ci baat yi yombul loolu day wone wax dëgg yàlla ësseef bu mu am ak bëgg xam-xam bu mu am ak fiir gu mu fiir ci ndono li nga xam ne bàyyee nañ ko ci loxo yi ñi fi des kon ci loolu lay tëje wax ne danañ rafet njort lool ci diggante sëñ Saliou Salaam ak Baye Serigne Madina maanaam rupture bi mën naa bañ a am ndax fi mu toll sama classe gi jàpp nañ ne ay gone lañ waaye doonatuñ ko ndax yaakaar naa at yi ma am sëñ Baara eggu fa génn jamono kon léegi doonatuma gone lool teew na kuy wax danaan ñun ndaw ñi waaye ci diggante boobu am na ñoo mag ñu fi nekk ñi ngi bind ñooña am na ñu leen mag ñu fi nekk ñi ngi bind waaye sunu ginnaaw itam am na ñeneen ñu fi nekk bàyyi sëñ Mbàkke Xudar mii ci ñooñu la bokk tabaarkalla sëñ Mbàkke Jóob Xudar maanaam ku ma naw lool ku ma fonk la lool ndax gëstukat la sëñ Abdou Lahad sëñ Moustapha mi ngi nii ak ñeneen ak ñeneen su ko defee su sëñ Mbàkke ñëwaatee ci ginnaaw mooy nii lay toftaloo incha allah li may mujjee mooy tëj mbir mi mooy kon mën naa am yoon wi du am tànki ginnaaw tànki kanam lay am bàyyi sëriñ ndokkale salaamaaleykum daal di jënd jërëjëf Serigne Mbacké Mouhamed Lo ci présentation bi mu def ci livre bi di Cheikh Moustapha Al Karim ku ko déglu xam ne analyse bu pertinente la ak argumentaire bu tangible bu tegee ci gëstu ak xam-xam jërëjëf Lo waaye nag yéen a bokk de sëñ Mbacké Mouhamed Baye Thierno Lo sëñ Modou Lo ma jaxate yéen a bokk lépp borom sëng ya ca ndaam Abdou Khadir Bouba Jam Modou Fatma Sey Siri Xuju Kumba